adraaruha. njabar lu fi yàgg la lool ne ba na soso ba léegi nit di dund ba léegi njabar mi nga am, waaye jamono ji mu gën a siiw gën a bari dafa mel ne mooy jamono Sidna Muusa alayhi salaam di ko Firawna booba njabar tasaaroo na xewoon lool. waaye nag ba léegi mi nga am réew mii ñu nekk itam bari fi lool ñu ko fonk, ñu ko gëm lool, ñu koy jëfandikoo mu seetli ko ci xaaj yu baree baree bari, lu mel ne ay fétiche yi ñuy def ak ay xeeti pettaaw yeeg yi ñuy seet di gisaaneeg yu baree baree bari bari ci ngay gis yu baree bari di jëm ci fànn googu la, muy xeet yu bari yu tasaaroo bari ñu ko gëm lool ak ci seen dund gépp tamit lu xaraam loo xam ne lislaam da ko xaraamal. si Omar mas naa àtte sax ne képp ku koy def te di ko fésal nañ ko rey. mu mel ne kon laaj na ñu am ci ay bind xam yan xaaj la séddli ko yan xeet la, ak itam nag yan lor moo ci mën a juddoo ci ñi koy def, ak lor yi mën a jur ci société bi, ak lor yi mu làmboo lépp. muy loo xam lu ma ta xam la. ñu tànn na koo xam ne du gan ci dëkk bi, du gan ci jotaay bii, du gan ci lef mii ñu ko woo. boroom xam-xam li di doomi daara, defe naa kër waajuram ci Ndar bari na boroom xam-xam ci dëkk bi yoo xam ne fa ci réew mi ñoo xam ne foofu la ñu génne. kon doomi daara la, di dongab daara pour mujj di sëriñub daara, di jàngalekat, di yarekat, di yaatekat, yëngatoom yëpp di xam-xam. def naa nekkatu ku ñuy xam la ci réew mi, rawatina ci dëkk bi, rawatina ci barab bi, muy Sëriñ Moustapha Diop Ndar. kon moon war a jàngatal tomb boobu yi muy as-sihru anwaa'uha wa adraaruha, muy njabar ak i xeetam ak lor yam yee ci mën a juddoo. kon ngi jëkkati am loolu gaa jébal kàddu mu nuyoo su nuyoo daal tàbbi mubasharatan ci tomb boobu. Sëriñ Moustapha tafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا وقائدنا إلى ربنا مولانا عبد الله وخديم رسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ak fu ñu mën a nekk di leen di nuyu, di leen ziyaara ci weer wu màgg bii, di leen ci ndokkeel, di ñaan suñu borom mu defal na ci ndimbalal bitti ak loolu biir, ba ñu mën koo joxe nit ñu ko digale, te nangul na ko, nangu suñu jaamu yépp, nangu suñuy tuub te nangu suñu ñaan. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaan suñu borom may ko fan wu gudd lool ak wér ba naalam yi yépp mu àggale ko te ñu ànd ko moom. di nuyu it di ziyaar daairatu muqaddamatul xidma ñi nga xam ne ñoo yor liggéeyu sëriñ bi ci jumaa ji di ko taxawe, jotaayu xam-xam yi ñu di ko taxawe, di ko organiser. yàlla yokk leen kattan te nangu seeni liggéey. sëriñ ma moom ñu ngi lay ziar bu baax ci jotaay bi, di am mbégte ci toog ak yow ngir fàttali suñu bopp, fàttalante li aju ci tomb bii di as-sihru ak njabar.
anwaahu wa adraaru ay xeetam ak i loram ak njabar buñ ko tàmbalee fi boroom xam-xam yi di tàmbalee seeni leeral te mooy baatu sexru lu muy firi ci làkku arab ñu ne ma السحر كل ما خفي ودق كل ما دق مأخذه وخفي كل ما دق مأخذه وخفي lépp loo xam ne daal dafa nooy tey te nëbbu dafa nooy te nëbbu nooy te nëbbu nag lu ko def wóorul ndax naa wax ne jaan day fa ngay tase ak moom ba joggi ko da nga cay fekk nooy ak nëbbu kon baatu arab bi rek daf ñuy dal di tàmbalee am lu mu ñuy wan ci lii di sixru di ak njabar bokk na ci maana sixru ci wàllu luga alxadiatu al ixtiyaalu al ifsaadu ñuy wax ne saxarahu biltaami wa bilsharaabi ay xadaahu wor na ko ci jabar na ko ci aw ñam ak ci naan bi maana wor na ko muy firi maana yàq bi maana saxara almataru attiina ay afsadahu fa lam yuslix li shay taw bi njabar na ban bi ak ndox mi bi maana kon yàq na ko ba mënatu la liggéey dara kon baatub yàq ak baatub pexe ak baatub wor ak baatu lu maanaam lu nëbbu lépp feeñ na ci baatub sexru ci làkku arab bu dee ci wàllu li ko boroom xam-xam yi tudde nag ci xam-xam mooy istilaax mooy amalun yutaqarrabu fihi ila shaytaan wa bi maunatin minhu loolu la al azhar yi wax amalun yutaqarrabu fihi ila shaytaan wa bi maunatin minhu nee na ay jëf la yoo xam ne ki koy def da koy jaamoo seytaane di ci wut ndimbalam soo demee ci Cheikh Abdul Wahid ibnu Abdissalaam Baali téere bi muy tuddee Assaarim al-Battaar fi tasaddi li as-saxarati al-ashraar muy téere ba am solo ma ngi koy taarif ci anam gi di wax ne ittifaaqun bayna saaxirin wa shaytaan ittifaaqun bayna saaxirin wa shaytaanin ala an yaquuma as-saaxiru bi fi'li al-muharramaati aw ash-shirkiyaat fi muqaabili musaa'adati ash-shaytaani lahu wa taa'atihi fi maa yutlabu minhu moom dafa wax ne contrat la ak njabar contrat la boo xam ne day dox diggante jabar bi ak seytaane contrat bu dox diggante jabar bi ak seytaane nga xam ne jabar bi day def ay jëf yu xaraam jëf yoo xam ne jëfi bokkaale suñu borom la su ko defee seytaane moom it nag di ko dimbale di ko yombalal li nga xam ne moom lay sàkku ci moom suñu boolee kon baatu sixru njabar ci làkku arab ak maanaam xam-xam yi nga xam ne moom la ko boroom xam-xam yi jox da ngay gis ne kon ñi ko séq kon saaxira ko yor ab jabar ak seytaane ak ay jëf yu xaraam wal iyaazu billah saaxir di ab jabar ak seytaane ak jëf yu xaraam kon ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo composé jëfi njabar su boobaa nag lu mata wattandiku la ci ab jullit ndax mawdu bi di thème bi am na solo si mbikkut ci dañoo toog fii ci barab bu tedd bii ngir di leeral ak njabar ndax loolu du suñu wàll waaye nag kon dañoo nekk toog jotaay bii ñu tànn thème bii ngir bëgg dooleel tawxiid ngir bëgg a dëgëral tawxiid ndax tawxiid mooy wéete yàlla suñu borom jox ko ay àqam ba mat sëkk tawxiid ci lislaam moo ci mel ni li ñuy wax al amuud al fiqri
te mooy yaxu digg gannaaw bi ñuy wax colonne vertébrale te yax bi muy yax boo xam ne lépp jëmm ji ci la aju yax boo fekkee ne jub na wér ci dëgër su boobaa yaram bi lépp dana wér dana dëgër bu fekkee ne yax boobu damm na wala mu dëng su boobaa diine yaram bi it noonu lay mel kon tawxiid dafa mel ne ci diine ji boobu yax nga xam ne waxtu nekk warees na koy nemmiku di ko dëgëral te di ko seetluwaat di ko leeral kon muy lu am solo Sëriñ Tuubaa daan wax naan taallamu al aqaida sunniya aw sanniya mujarradatin an firan wa mirya jàng leen pas-pas yi nga xam mooy pas-pas yi sunna yi wala pas-pas yu kawe yi nga xam ne mu ngi sotti boo ci baatub laa ilaha illa allah te mooy wéetal leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala te nee na ngeen génn ci lépp loo xam ne ay dóor la wala ay werante tawxiid buñ koy misaal dafa xaw a mel ne tool di gàncax ci ab tool waaye gàncax googu nag am ñax day faral di sax fi biiram am ci ñax yoo xam ne sax ñax yi posen la bu yàggee gàncaxu tawxiid bi day mujj da koy rey wala mu tee koo màgg wala mu faf ko yiir kon dafa mel ne toolu tawxiid it dafa bari ay gàncax yu ciy sax saa su nekk yu mel noonu gàncax yoo xam ne ay pas-pas la ak i gëm-gëm ak i njort yoo xam day ne ci biir gàncaxu tawxiid gi te loolu bu fekkee ne bayuñ ko saa su nekk di ko buub di ko saytu mën naa dem ba yàq tawxiid ji moo tax muqaddamatu xidma fa jazaakallahu xayran ci tànn gim tànn thème bii mu jëm ci waat feddaliwaat tawxiid leeralaat ko buubaat ko ñoŋal ko ci génn ci ñax yi nga xam ne ñoo koy róor te sixru dig njabar bokk ci yooyu ñax nga xam ne maar day taali posel la moom day yàq tawxiid di ko fagagal doomu aadama ci dundam day daje ak ay jafe-jafe mu ne ko nag saa su nekk ñetti force ñu ngi ci kanamam yoo xam ne dina ci faral di dem ci yëpp wala muy dem ci yenn yi ngir di ko dimbali ko ci régler problème am ci àddina allahu al ilmu as sixru diine day saxal ne am na kàttan goo xam ne moo kawe lépp moom rekk a am sañ-sañ ak man-man ci def ak dindi ci kër àddina bi kooka mooy kàttan googu mooy allah yàlla xam-xam day gëstu ay alaaqa ay relation di gëstu ay loi naturelle yoo xam ne ci la borom bi tër àddina nangam soo ko booleeg nangam moo lay may nangam nangam soo ko booleeg nangam ak nangam moo lay may nangam fii nekk nii di biir jumaa ji mi ngi leer nañ sedd guyyu mënoon naa lëndëm këriis mënoon naa tàng jir waaye xam-xam ci boppam wane na aw yoon woo xam ne ba ñu ko maîtriser ba ñu ko maîtriser lañ daal di mën a kon maîtriser aw tàngoor fii maîtriser fi ak leer kon xam-xam day may nit ki mu maîtriser ay loi yoo xam ne su ko maîtriser daal di am kàttanut di def di dindi ci àddina njabaru dikk moom it di gëm ay ruux ay esprit ak ay force yu nekk ci suñu dund gi mu gëm ne force yooyu ak ruux yooyu di esprit yooyu ñoom it am na muy jëfanteeg ñoom daañu am kàttan nag def ak di dindi ci àddina bi kon ñetti force yi dafa mel que ne bu ci nekk doomu aadama dana ci di jëm di ko dimbali ko ngir régler ay problème ci àddina bi et loolu ci misaal kii day ñëw ci ku tedd ku baax jullit bu sell ziyaar ko ba noppi ne ko man di sëriñ bi na nga ma ñaanal ndax man bi ma duggee néegub sëyeg léegi dama amul takkandeer ma bëgg rek nga ñaanal ma ndax yàlla may ma takkandeer kooku tontu ko di ko ahadi fi mu ne nii daal di koy yërëm yërmaande jooju nekk ci xol bi te mu jaamu bi yàlla buy jaamu yàlla mu ne ko jox ma ndox mu tànk ndox jox ko mu yekk ci yërmaandeem jooju ci xolam bi déyante ki yàlla teewlu ko ci sa jaam bii di wut lu yomb ci yow te mooy doom rikk may ko ko ñaan googu mu ko ñaan yéegi ko yërëm ko tafle ko ci ndox mi di ko naan ko dee waaye gànnaa yoo ko dee ko naan insha allah bu soobee yàlla da nga am doom soxna sa jógee fa
toog tuuti rek dal di war na aw lor dal di am doom. kii jóge ci dem ci gynécologue mooy docteuru xam-xamu jigéen ne ko man di docteur dama bëgg daal nga seetu ma sama yaram ndax man bi ma duggee néegu si ba léegi mi ngi bëgg a yàgg te ëmma takk ndeer mu ne ko mu ne ko baax na dañ lay seet léegi bindal ko seet ko bindal koy analyse ak rajo ne ko def ko te nga andi ko ma xool mu def ko andi ko mu ne ko yow da nga am tawat joo xam dañ ko war opéré bu ñu ko opéré traité la mën nga am chance ci doom dat ko jaarale foofu opéré ko traité ko ndaw si toog tuut daal di ëmb am doom kii dikk ci jabar bi ne ko man yow bëgg nga defal ma ay ñaan ndax man daal dama dugg néegu sëy di bu yàgg te ëw ma doom mu daal di sëgg ci yi muy laal siggi ne ko dama lay sangat alxamis ñëwal indil ma béy wu ñuul mu indi béy wu ñuul mu daal di koy rendi fab ca deret jël laal fii laalaat fii daal di am yum jaxase ne ko demal ci gannaaw néeg bi ci xàmb gi nga sangu mu dem sangu dikk mu ne ko dama la jox cuuraay nga di ko suuroo ñetti ay bis da nga am doom ndaw sa dem dal di jëfandikoo yooyu toog tuuti dal di am doom gis nga ñetti force yi di Allah di diine di yàlla ak science ak njabar gi ñoom ñëpp ku ci nekk def nga même résultat bi doomu aadama foofu mën na fi jaxasoo di am faiblesse waaye boroom xam-xam yi dañoo dellusi seetaat yoon yi nga xam ne fi la ñuy jaar ba agsi ci résultat yi fekkul ne yëpp yoon wala mën a àggale ci résultat rek dañ koy nangu du ci diine du ci àddina su boobaa yoonu yàlla wi dañ koy nangu yoonu xam-xam bi leer na dañ koy nangu yoon yi nga xam ne dafa lëndëm nga xam ne latufa maxazuhu wa daqa dafa boole nooyatu lëndëm moom ci boppam duñ ko nangu parce que kenn du ci dul mën a teg loxo ba saytu ko ba aar ko bu fekkoon ne résultat bu nekk ku ca àgg ñu nangul la ko kon damay wax ne examen jot na xale bii jàng bii bëgg a dee def examen am ay résultat moroom ma jàng dara ñu àgg ci examen yi mu def triche def ay tappale ba am résultat yu gën wala yu mel ne ki jàng yi mu am ñu ne ko waaw kii résultat la waaye kenn di ko valider parce que fi nga jaar ba agsi moom la ñu nanguwul kooku mooy jëfi jabar bi fi nga jaar moom jabar bi ba agsi ci résultat yi moom lañ dul nangu dañuy wax ni fii sens interdit la kenn du fi jaar kii mën na fee jaar ba àgg këram pourtant de waaw mën na fee jaar ba àgg këram waaye àgg këram bi dañ ko ko nangul parce que fii mu jaar moom la ñu mayewul ku fi jaar validé wuñ ko nit mën nay sàcc ba xëy am alal ni ko kuy liggéey di amee waaye duñ ko ko nangul lu tax ndax fa mu jaar ba am ko moo tax kon muy ci diine muy ci àddina dafa am yoon yoo xam ne dañ koo nos organisé ba pare validé ko ni ci yi lañ war a jaar ngir agsi ci résultat yi keneen fu waay mën a jaar ngir agsi ci même résultat yi kenn la ko nangul kon noonu nga xam ne it moo am moo ne ci njabar gis l'islam dafa organisé jëmmi yàlla suñ borom ji am nu mu demee mu am ñu ay melokaan yu ànd ak moom ci ay jëf ak ci dogal yoo xam ne ab jaam da ko war a fas kon yooyu fokk ñu sàmm ko ba nga xam ne kenn du ko salfaañe te niñ koy sàmme mooy lu mel nag njabar fokk dañ koy aaye dañ koy tere naka nga xam ne bu fekkoon bàyyi nañ kii jaar ci sens interdit di fi jaar ni ñu ko neexee kon li ñu nos ci code de la route bi ba nga xam ñëpp daañu dem di dikk ci dal ci organisé wu loolu kon lii da koy dindi bu fekkoon ne kii am résultat yi ci am njàng résultat yi dañ ko koy nangul validel ko kon dina mujj adduna bi dina jaxasoo ndax liñ organisé ci xam-xam wax ko def lii ak si fii da nga am daraja bii da nga am responsabilité bii nit dana fexe ba am responsabilité bi fekk jaarut fa mu war a jaar su boobaa ko yëpp lañ organisé ci xam-xam nos ko loola day salfaañu kon ci wàllu diine ci wàllu addina dafa am yoon yoo xam ne moom lañ cautionné validé ko ni yii mooy yoon yi ñu nangu ku ci jaar di ak ci résultat am yoon yoo xam ne it ku ca jaar kenn du la ko nangul kooku wàllu organisation la bu ñu ci diine ji ñu wax nag di diine islam dafa danger nit ki gëm yàlla ba noppi gëm kàttanam gëm dogalam ni mooy aji bind ji di aji wërsëgal ji
di aji dundal ji di aji dee ji gëm koo noppi waññi ko waat di gëm beneen force boo xam ne war na koy mën a sukkandikoo ngir di faj aajoom ju bokkut ak yàlla boroomam kon moo tax lislaam dal di taxaw ci ak njabar bii taxawaay bu tar bu mu ci taxaw téewut nag nangu na ko boo ñëwee ci alquran karim alquran nangu na ne ak njabar am na ak jeexitam am na waaye li ca boroom ma teg mooy wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah njabar gi du mën a lor mukk lu may ci coobare yàlla suñu boroom kon alquran nangu na ko nangu na it ne dana def waaye def ga du sotti mukk lu may muy amee ci coobare yi suñu boroom muy amee ci suufu sultaanu kilifteefu suñu boroom ndax suñu boroom mooy ki nga xam ne kilifteefam ak coobareem kàttanam moo not ba dara mënta am loo xam ne da koy génn kon alxuraan saxal na ko waaye nag fu mu tase ak njabar dana ko dina ko yedd dana ko jajj dana ko weddi fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yacmaluun ba coow la baree njabar ga dëgg ga li dëgg la li taxaw lañ doon def ci njabar dal di nax saay maa jitum bihi sixru inna allaha sa yubtilu inna allaha laa yuslihu amala almufsidin lu ngeen fi indi ci njabar sa borom dana ko disqualifié yàq ko ndax suñu borom nangu wut jëfi gaa yi yàq kon wa min charri nafasaati fi l-uqad bi muy jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu muy musloo ci li muy muslu bokk na ca ayu musiba mu tudde ko musiba meer yi nga xam ne dañuy toog yor ay fas di ci tafli ci anamu ak njabar kon alquran moom nangu na njabar am na waaye suñu borom dogal na ak njabar du sottal dara lu mu bàyyi ko ci moom bi maanaa ci coobare moom ndax lu ko soobul du am waaye nag muy dox ci coobareem bokkut ak mu nangu ko muy dox ci coobare bokkut ak mu gërëm ko machiatullah bokkut ak ridallah machiatullah mooy coobare suñu borom bi nga xam ne dara mënu koo génne di sotti ngërëm nag mooy lii am nangu na ko dama koy misaal ci police bi taxaw ci sens interdit bi waa ji dikk jàll na ba dem jaar ci sens interdit ba dem kooku mi ngi amee ci machine am moom police bi waaye nag gërëmu ko parce que xam ne loi lii nanguwu ko kon suñu borom moom gërëmul ak njabar waaye nag ak njabar dana di sotti te di sottee ci suufu kilifteefam ak ci suufu coobareem waaye fu mu ko fekkit nii lay demee ak moom lu tax ndax ak njabar bu ñu ko seetee ci am xel damay wax ni aaya bi nga xam ne moom la borom bi wax naan wa lamma jaahum min indillahi musaddiqun lima maahum labaza fariqun min alladina utu lkitab kitab allahi waraa zuhurihim كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون السحر بآية بجيخ loolu li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy kitaabullah mooy wax bi mujj li ñuy wax mise à jour bi mujj dikk nga xam ne xam-xam yu bees yi nos yu rafet yi dund yu organisé wu yi civilisation yu mat yi moo ñëw ci fii kitaabillah mu dikk ñu jox ko doomi aadama ji mu xool ko ba seppali ko sànni ko ca gannaawam waraa zuhurim ka annahum laa ya'lamuun xam-xam yu mujj li nga xam ci la liy nos lépp liy baaxal lépp ci nekk mu sànni ko ca gannaaw dem ci yu xewi ya maa tatlu shayaatinu ala mulki Suleymaan li nga xam moom la seytaane yi di jàngale ci bu yàgg ba ca diiru jamono yi Suleymaan ki xamul ñaata junniy at la lii mooy weddi sam xel di dem ak njort lii mooy folli xam-xam di fal ay pexe ak i njabar kii doomi aadama ci boppam bu dee ci wàllu àddina kese kon nekk ci njabar kooku dellu gannaaw gu metti la
gannaaw ba nga xamee ni ak njabar faf moom luy màbb diine la waaye bu doon ci àddina kese dem ci njabar lu dellu gannaaw la lu xeeb sa bopp la xam-xam yi ñu la jox nga war cee mën a jaar faj sa aajo nga wàcc ko fa di dellu ci njabar loo xam ne ay seytaane ñoo koy jàngale ci at yu yàgg yoo xam lu fa xewoon lu la xewi na kooku ci boppam xelit gàntu na ko te nanguwu ko. bu ñëwee ci sunna it njabar ci sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo rasulullahi da wax ni ijtanibu as-sab'a al-mubiqat qaalu ya rasulallah wa ma hunna qaala ash-shirku billahi was-sihru wa qatlu an-nafsi allati harrama allahu illa bil-haqq wa aklu riba ila axiri ba mat juróom-ñaar rasulullahi da wax ne wattandiku leen juróom-ñaar yi alage juróom-ñaar yi nga xam day alage bi ci jëkk mooy bokkaale yàlla bu ci tegu ci saase mooy ak njabar bu ci tegu rey bakkan boo xam ne daganu la rey bi ci tegu lekk riba mu teg ci lekk àll jirim ba teg ci xas soxna soo xam ne jotewut ak kenn dara ku jàmbure la xoolal sunna fi mu teg ak njabar sab'ul mubiqaat juróom-ñaar yi nga xam day alak nit di alak mbooloo mi di alak peuple yi di yàq addina di yàq àllaaxira juróom-ñaar yooyu biñ ne bokkaale ak yàlla borom bi ak njabar la ci teg te njabar li ko di yiis mooy ba tey te mooy fii ne shirku billaahi loolu di bokkaale ak yàlla boobu bi ngi ci biir ku njabar ab jabar foo ko fekk day bokkaale rey bakkan boo xam daganuñu rey foo fekk jabar dana rey bakkan boo xam daganuñu rey wa aklu riba lekk riba alal joo xam ne nangu la foo fekk jabar dina lekk riba kon dafa mel ne juróom-ñaar yi nga xam mooy alage li ci ëpp day mujj duggaat ci ak njabar te beneen xadis boo xam ne Abu Muusa al Ashari moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa yadxulu aljannata du dugg aljanna koo xam ne dafa gëm am mudminu xamrin koy naan sàngara wa muminun bi saxari ak gëm ak njabar wa qaatiu rahim ak koo xam day dog ak bokk ñett ñi duñ dugg aljanna moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne day naan sàngara ak koo xam ne day gëm ak njabar ak koo xam ne day dog ak bokk kon njabar bokk ci juróom-ñaar yi alage waaye njabar bokk ci yi nga xam ne ku koy def doo dugg aljanna ci benn xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man ataa arraafan aw saaxiran aw kaahidan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafar bima jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ñëw ci gisaanekat wala nga ñëw ci jabar kuy seet mu xibaar la mu la xibaar nga gëm ko yow de kon weddi nga li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi woon ku dem ci jabar ab gisaanekat mu xibaar la lam la xibaar nga gëm ko yow de kon weddi nga li nga xam ne moom la sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi kon gis nga alquran ci boppam et artu na ak njabar sunna ci boppam moom it artu na ak njabar li ko tax a bon foo fekk alquran di wax ba tudd jabar ak i njabar xamal ne maa ngi koy wax ci biir kaadaru ñay weddi diine ji di ko opposé di ko gàllankoor toujours bu waxee njabar rek xamal te ñooña la kon diine moom kon njabar moom muaaradatul diine ya la dafa opposé diine njabar dafa opposé diine njabar day xëccoo ak diine njabar day dàqonteeg maanaa rububiya mooy borom bi kilifteef gi mu am di rabbu kulli shay di borom lépp nga xam ne mooy alxaaliq moom mooy aji bind ji di arrazaq aji wërsëgal ji di muxyi aji dundal ji aji rey ji aji settantal ji njabar ci boppam day dindi maanaa yooyu di woote
kàttan goo xam ne dafa nekk ci ay ruux ak ay esprit yoo xam ne kàttan googu mënees na ko jëfandikoo ba mu def te dindi ci dul yàlla borom bi. kon njabar day dàqonteeg rububiyya dàqonteeg uluhiyya. ab jaam da ko war muy ku wëkkillu ci yàlla, ku doyloo yàlla, ku ragal yàlla, ku yaakaar yàlla, kuy ñaan yàlla, kuy dimbaliku ci yàlla. ak njabar ci bopp dañoo dàqonteeg loola. kon ak njabar ab woote la boo xam ne ay jëf la joo xam ne dafa weddi diini di màbb tawxiid. alquran rëbb ko fu mu ko fekk dànkaafa ko alerte ci nit ñi, sunna rëbb ko wax ci lii mu wax lépp. kon jullit ci boppam waxtu woo xam ne ñu ngi gis ak njabar wala mu di ko digg waxuma ak faf di ca dem, su boobaa war na koo jàppe lu danger ci moom, lu danger ci pas-pasam, lu danger ci diineem, loo xam ne day yàq addinaam di yàq alaaxiram, loo xam ne day delloo am xelam gannaaw di ko yóbbu ci civilisation ya nga xam ne yu yàgg lañu yu des gannaaw, di ko wedd loolu li nga xam ne fi la jamono tolloog xam-xam ak xam yàlla ak jaamu ak sell. kon jullit war naa bàyyi xel loolu bu baax, te loolu mooy maanaa tax ñi tax ñu tànn thème bii nga xam ne mooy ak njabar. kon xeeti njabar yi, njabar ñi ciy gëstu ak sax di ko jëfandikoo dañuy wax ne bari na ay xeet lool, waaye mays na koo tënk ci ñaar yu mag yoo xam ne yu bale yi ci des. lu ñuy tudde as-sixru al abyad wala as-sixru al ulwi ak as-sixru al aswad wala as-sixru al sufli. ñu def ko jaari xaaji njabar. njabar goo xam ne moom tudd njabar gu weex, di ko wax njabar gu kawe gi. suñu wax dañuy wax ne njabar la goo xam ne lu tax tuddi ko njabar gu weex, njabar gu leer la, njabar gu kawe la, ndax njabar la gu day dimbalikoo turi yàlla yi, di dimbalikoo turu malaayika yi, di jëfandikoo ayaat quraan yi, di jëfante ak xuddaam yi ñi nga xam ne ñooy malaayika yi nga xam ñooy jëf ci aaya yi. loolu lañ tuddee kon as sixrul ulwi. waaye ma wax ci ma wax ne kon sixru gi lu mu ci doon gannaaw nga xam ne day jëfandikoo quraan, di jëfandikoo sunna, di jëfandikoo turi yàlla yi malaayika yu tedd yi, kon kay ak ñaan la. waaye kon di ko tudde njabar gu kawe amu ci. bu fekkee lu war lu tax ñu war koo tudde njabar ma nga ca, kon su boobaa baye boo ñoo ci ko. bu dee ci réew mi sax dañuy wax diw day ñaan ci alxuraan, loolu siiw na. ñu ne diw nga diw de moom ak njabar gu ñu kukk la yor, loolu siiw na ci waxi nit ñi. diw day ñaan ci alxuraan. waaw ñaan ci alxuraan moom xamees na ko, kooku moom leer na. ñaan ci alxuraan du jege sobe te du laal sobe, kooku xamees na ko. kon di wax ne sixrul abyad wala sixrul ulwi, njabar gu kawe, njabar gu leer, njabar gu weex, kooku woowu tur warees na koo seetaat. am naa njabar gu gi ci des nga xam mooy njabar gu ñuul, ñu koy wax as-sixrul muslim, njabar gu lëndëm, njabar goo xam ne njabar gu ñuul kukk la, njabar goo xam ne njabar gu suufe la. kooku mooy njabar gu garaaw gi nga xam ne moom léppam lor la te léppam danger la. ndax njabar googu moom la jabar bi di jëfandikoo di ci rey, di ci feebaral nit. waxoon naa sànq ne li borom bi waxu maa hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah. njabar de dana lor, Quraan moo ko wax, waaye du lor lu dul ci bi iznillah, ci coobare yàlla suñu borom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Labid ibn al-Asam ab yahud la, jabar na ko ba njabar ga am jeexit ci moom ci xadis yoo xam ne xadis yu wér la. waaye suñu borom ci boppam ba mu ko soobee mu wan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam njabar ga ak fu mu nekk waaje dafa fab ci jartu bi rasulullahi di jartoo karawam, mu fab desiti karaw ya ca ne karawi bopp ya ak karawi sikkim ya ci la def njabar ka yóbbu ko suul ko ci suufu baq, ci baq
ci teen bu ñuy wax biiru Zurwaan ci Madina la yonent bi xamal ko njabar ga ak fu mu nekk Rasulullah ànd ak mbooloo ma dem dindi njabar ga yàlla suñu borom ci boppam wàcc ci moom al muawizataan muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas nga xam ne dañoo wàcc spécial pour faj Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci jeexee ci njabar googu kon gis na borom bi li mu xool wa maa hum bi daarriina bihi min ahadin illa bi iznillah njabar du lor lu dul moom mu neex ko bi maanaa ci coobareem rek kon gis nga bi mu jógee moom borom bi ci njabar gi arrêté na coobareem njabar gi doxatut yàq na njabar gi wàcce na saafara soo xam ne mooy saafara njabar gi moo tax nañ ko fonk bu baax moom muawizataani ndax moom ordonnance la boo xam ne feebar sàngam moo ko tax jóg kon ak lu mën a am moo ci gën a ay ak li ñu mën a wax moo gën a ay ci feebar boobu te mooy ak njabar incha allah daañu ci dikkaat kon njabar bu ñuul gi nga xam ne mooy njabar bu lëndëm gi moom la ñuy jëfandikoo ci nit muy feebarloo nit di teqali nit ak soxnaam nit ak waajuram nit ak ay kilifa nit ak ay bokkam mooy jàpp góor ba du man dara ci soxnaam mooy jàpp jigéen ba mu def ba nga xam dootu am doom mooy fekk ëmb it mu yàq ko mooy fekk ku ne ci liggéeyam mu fayit loo ko commerce bu fay ay affaire am yàqu mooy koo xam ne kii mën naa jaxase am xel ba nit ki taqale ko am xelam mooy ki nga xam ne it mën naa xañ nit ak xam mën naa xañ nit njëriñ kooku mooy njabar gi nga xam ne sikki sàkk googu njabar moom kufru la njabar googu moom ak weddi la njabar googu njabar gu lëndëm la njabar goo xam ne njabar gu yàq àddina la ñi ci gis dañuy wax sax ni wala bokk ñi ko xam dañuy wax ne njabar la goo xam sax bu jàppee dëgg du yem ci kii njabar waaye ñuy dëkk sax daf leen di laawaale kenn ku nekk am lu la dal loo xam ni nga bàyyi ko ci jeexee ci njabar gi léegi njabar googu ana jabar bi lu ñuy def ba sottal njabar googu waxoon nañ ci lii sixru bi firi ci boroom xam-xam yi ñu waxoon ne contrat la boo xam day dox diggante jabar bi ak seytaane su ko defee jabar bi def yu xaraam lu gën a xaraam rek moo gënal seytaan yi di ko jàppale di ko dimbale ci amalal ko li nga xam ne moom lay sàkku ci moom ana kon jabar bi ni ñu tàggate seytaane ni ñu koy tasxiire ñu bàyyi xel ne seytaane dañuy wax ne jinne la joo xam ne yéefar la jinne yéefar nee nañ moom mooy seytaane jinne yéefar mooy seytaane jabar bi léeg-léeg day jëfandikoo seytaane si shayatin yuuxuuna baaduhum ila baadin zuxrufa alqawli gurura ku ko Alxuraan wax na ko seytaane am ndaw gaay yoo xam ne dana def ci ñoom ay xibaaram ba léeg-léeg jabar bi day fab seytaane si jëfandikoo ko moom ci boppam tasxiir ko tàggat ko mu nekk ci service am wala sax mu weesu seytaane si nga xam ne nit la ko yem noonu dem ci kilifa seytaane ya ndax seytaane yi ay société lañu comme nit ñi dañoo ami kilifa ami ay hiérarchie ami kilifa am ñu yilif am ay ndaw et léegi jabar bi bu mateeg jabar bu mag lay doon boo xam mat na day dem ci kilifa seytaane bu mag gi nga xam ne kooku lay séqal ay turam la yor di ko bakk di ko kañ di ko ñaan di xet di ko ci moom di ko woo ci ay circonstances yu doy waar kooka su boobaa kilifa googu da koy boole kenn ci surgaam yi surga seytaane boobu mooy ñëw ànd ak jabar bi di ko doxal ay yitte di ko sottalal ay bëgg-bëggam moo tax ñi ci gis dañuy wax ne foo fekk ab jabar day am noonu seytaane ndax ñamu tasxiir tàggat leen di jëfloo li jëfloo ñun neex ak leen naqari fokk ak noonoo mooy dox seen diggante moo tax ne foo ko fekk ñaar na ñëwaan a gis ab jabar digg muy ku nit ku yemb
nga jëfanteeg moom waxa boo xam ne ki ko yem bu ko normal la da nga fekk ñaare muy ko tëlbati wala ko tàng jiir wala koo xam xel na dootu fa nekk wala koo xam boo xale yarama fekk ca laago wala koo xam sax léegi du am njaboot wala boog mu am mu dee wala boog këram day lëndëm këris taq mais waa da nga fekk ko ci ak leer donte leer zahir la dañ ne loolu la ko yóbbe mooy surga sa muy liggéeyloo ak noonoo day dox seen diggante boo xam ne fokk ñoom ñuy jël seen àq ci moom su ko defee ana jabar bi li ñuy àggee ci ñooñu soo demee ci téere bi ma waxoon léegi Cheikh Wahid ibn Abdissalaam Baali bind ko Assaarib al-Battaar fi tasaddi li saxarati al-ashraar ma nga cee wax ni ab jabar dina àgg ci tàggat saytaaneem ci ay yoon yu bari waaye ñu tudd ca juróom-ñetti yoon yoo xam dana fa jaare saytaane sa ngir jot ci moom tàggat ko dina ko jaare ci ay aqsaam ak i taazim mooy ay bàkk ak i ñaan yoo xam ne turi jinne ñoo ci nekk ak turi saytaan yi di leen ci bàkk di leen ci ñaan di xetli ko ci ñoom di leen ci tagg dina ko jaare foofu dina ko jaare ci azab rendi loo xam ne yàlla taxut nga xam ne léeg la daganu lekk léegi bu ko rendee di ko sànni ci foo xam ne ay rab a koy jël di jëfandikoo ca darajaat yi ni mel dina ko jaare ci tariqa sufliya yoon la woo xam ne yoon yu gën a suufe ci yoonu njabar yi la dinaa ci ñëwaat ci faram fàcce dina ko jaare ci ak tankis mooy fab aayat yàlla suñu borom bi bind ko waaye da nga koy juutal bu doon maxdu bi da ngay jëkk bind baaga bind waaw ga daal ga doog a bind xëyn nga min nga laam nga alif ba nga xam noonu lay bind aw saaru lëmb da koy juutal dina ko jaare ci annajaasiya te ne fab ay alquran yi ak tur yàlla di ko bind ci sobe donte sax deretu jigéen lay doon dina ko jaare ci najaasi dina ko jaare ci ak tanjim dina ko jaare ci ay biddiw xooli biddiw di ko tegtaloo dina ko jaare ci këf xool loxo ak tinq xeetu seet la fa gone muur ko ay mbalaan ci lundum tiim ko di werd naan ko xoolal loxo bi am na yoo ci bind yoo xam ne kooku aw yoon la di ko jaare ci asar mooy ci ngay jabar nga fab lenn ci jeexita moo xam mbubbam kaalaam tubéyam lu bokk ci moom loo xam ne ñaqam xeeñ na ñaqam des na ko jaayee foofu ni di ko fas di ca tafli kon juróom-ñett yëpp lim na ko ne ay yoon la yoo xam ne fii ab jabar di jaar ba tàggat saytaane sa fii ci la bokk yooyu ci la bokk su ko defee ñu wax nañ ngir jabar bi not dëgg saytaane si ngir jekk ko dëgg saytaane si nekk ci ay service di ko doxal yitteem di ko sottalal ci ni mu ko bëggee lu jabar bi gën a dugg ci def aw ñaawteef lu mu gën a nuur ci ay bakkaar yu mag lu mu gën a def ci xeeti bakkaar yu ñaaw yi ci la njabar gi di ëpp doole ci la saytaane si di gën a tëppërle di gën a farlu ci liggéeyal ko ndax dara gënta bon fab ay turi rab ay turi jinneeki seytaane di ko wer daka ñaan di ko xetli koo ko bakk dara gënu koo danger ci l'islam rawat na ko dañ ne am nga aqida tawxid wéetu nga yàlla fab aaya alquran di ko bind ci sobe ba ci dereti baax ba ci dereti wasin di ko ci bind fab aaya di ko jat këpp ko di ko bind safaan ko di julli te doo jàpp ak di julli jublu sowu ak di julli ci der boo xam ne lu mel ne derub mbaam la wala derub xaj yëpp ngir maanaam di gën a sëkkatal saytaani si ndax moom yooyu mooy yi nga xam ne mooy yokk pastéefam moo koy gën a pompé mu gën a taxaw ci li nga xam ne service su jabar bi di bind ay talsamaan ay talaasim xeeti xaatim la yoo xam ne jabar yi dañ koy jëfandikoo di ko bind ci ndoxum mooy yàlla ak ay matières yoo xam matières yi sobe la ak ay xeeti gàncax yoo xam gàncax yi posen la nga xam ne léeg-léeg ñu yóbbu jabar bi ci mu ak njaaloo léegi mu def ak nguur jigéen léegi mu yóbbu ko ci sax siq ak ay doomam
ak i ndeyam ndax saytaane si day àgg foo xam ne lu kii gën a xuus ci def lu bon ak aw ñaawteef moom mu gën a farlu gën a am kàttan ci liggéeyal ko gën a am pastef ci sottalal ko ay bëgg-bëggam. kon ndekete ab jabar jaarul fenn ba def li muy def lu ñu xuus ci alkane xuus ci ay bakkaar xuus ci ay ñaawteef mooy tax mu not kii mu not ba nga xam ne lu mu bëgg mu defal ko ko. yow yi nga xam ne moom la Wahid bi Abdul Islam tudd juróom-ñetti yooyu nga xam jabar dafay jaar ngir tàggat jinne ji mu tudd ci jàng ay taazim. nee na jabar bi day dem ci néeg bu lëndëm taal fa ak safara. kenn safara soosu da koy suur bu fekkee ne tey dafa bëgg a xeex dafa bëgg a def aw ñaawteef ci nit da koy suur ak saxaar yoo xam ne saxaar yu naqari la. bu fekkee dafa bëgg a def loo xam ne ñag di njariñ la ci nit bay na xaw sëy te mooy xëy bëgg kii daa bëgg a boole kii def nopp seen diggante wala yu mel noonu da koy suur ak cuuraay yoo xam ne cuuraay yu neexeet la. bu ko suuree ba noppi ci cuuraay yooyu nag dem téye ay talsam yooyu ak werdam yooyu di ko jëfandikoo ba nga xam ne dana dem ba nga xam ne dana mujj mu jàkkaarlu jëmm ci biir nit bu lëndëm bi yoo xam ne jëmmi xaj la yor wala jëmmi mbaam wala jëmmi jaan su boobaa mu xam ne kii mooy rab yi dikk na jinne ji taxaw na woo na ko jat na ko ba mu agsi mu sant ko la mu koy def mu dal di waaxu defe ko kii aw yoon la wu ñu jaar ngir tasxiir léegi it nee na jëmm bi dikk waaye dañ ne kàddu ngay dégg jabar bi kàddu ngay dégg ko wax ak moom mu sant ko la mu koy sant mu def ko léegi it léeg-léeg jeexiit yi ki muy jëf ci moom lay fab di jëf ci moom la muy jëf ci moom te bu sottee la mu nar loola dana am. tariqa sufliya bokk ci anam yi ab jabar bi jaar ngir tàggate ko seytaaneen si ñu tudd la tudd ndax wax nañ ne dina àgg ci fab alquran def ko aw dàll sol ko waaxu ak moom fab kaamil bi def ko dàll sol ko waaxu ak moom dugg ci wanag foofee lay jànge talaasim kufriya yi muy jàng yi fi bokkaale yak yi fi jinne ñoo muy jàng foofee la koy jànge kooku nag dañuy wax ne ñu gën a xuus ci bakkaar yu bon yi ak njabaram bi gën a dëgër waaye it ay surgaam di gën a bari kooku mooy ki nga xam ne moom dafa am mbooloom surga moo xam ne dañuy nëroon fi kanamam ñu ñëpp buuf fi moom di ko xaar ñu bëgg rek ñu fettax dem ca kooku mooy ki nga xam ne moo jëfandikoo ak tariqa sufliya mooy jabar bi ci gën a xuutug njabar gën cee diisug njabar waaye mooy ki ci gën a xuus ci ay ñaawteef ak i bakkaar ak lépp loo xam day doyadal diine di doyadal màggu yàlla gi subhanahu wa taala kon mu ngi noonu ab jabar kon jaarut fenn fudul ci yoon wu bon yoon wu ñaaw ngir àgg fi mu àgg bay def li muy def lii moo tax lislaam ci boppam xeex ak njabar weddi ak njabar teg ko fii mu ko teg nga xam ne nanguwul ab jullit xolam bii ak njabar bi ci daje ak gëm yàlla ak njabar ak gëm yàlla buñ daje mukk ci benn xol ndax ak njabar dafa dàqoonteeg lépp loo xam ne tawxiid la lépp loo xam ne aqee la suñu borom la su ko defee nag am na ab laaj boo xam ne des na ko tàbbal ndax ak njabar mënees na koo saafara ak njabar ku ñu jabar doon ci docteur yi fajuñ ko ñu nekkoon nañu dem seetit jabar mu faj ko loolu day li ma yër Qataada nee na wax na Saïd ibn Musayyib ne ko ndax koo xam ne rajulun fiihi tibb mooy waajoo xam ne dañ koo jabar aw yuqadu an zawjatihi wa dañ koy téye ba mu dara ci soxnaam kooku fa hal yuhallu anhu aw yunashar mooy ndax kooku dees na ko defal it pas-pasi jabar ngir mu wér nee na Saïd ne ko kooku day laa ba'sa bi am ayut innama yuriduna al islaax ndax defar rek lañ bëgg waaw
loolu la ko tontu ne ko ayib ndax defar la ñu bëgg waaye am na xilaaf sikkut na ne fokk mu am xilaaf borom xam-xam yi wax ci leneen waaye daal li nga xam ne mu mat naa jàpp te ñu teewlu ko mooy alquran ci boppam borom nee na ki ko wàcce nee na wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa quran wàcce nañ ci loo xam ne saafara la saafara la mu teg ci nit ne quran daal saafara la te gannaaw nga xam ne falaxi ak naasi di ñaari saar yoo xam suñu borom moo ko wàcce woon ngir saafara si loo xam ne kenn du ko laam-laame ndax ak njabar la quran tudd ko sunna tudd ko rasulullahi ci boppam bind ko yàlla wàcce ñaari saar yi ngir saafara ci ak njabar jàppale ko ordonnance jabar bi gën a wóor ci gën a assuré ci gën a yem ci ëpp yërmaane suñu borom mooy alquran karim kooku mooy kenn du ko laam-laame rasulullahi daana ko bàkk di wax ne amul ci tawraat amul ci injil amul ci téere yi leen jiitu woon saar wu mel ne falaqi ak naasi damay wax it ne ci seetlu yàlla suñu borom ak yéwénam ak yërmaaneem tax na saar la woo xam ne mi ngi ci buntu téere bi moom lu waay gàtt-gàtt addina rek lu waay gàtt-gàtt alluwa àgg ca lu waay gàtt-gàtt alluwa àgg ca te it moom mokkal ko jafewut wala boog nga gis ko ko mokkal jafewul te it faj na ak njabar ba kooka wir ci ni te kooka kat mooy ko gën a gën a jafee jabar ndax kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki suñ borom yónni woon te waajal ko ba ko lii dalee mooy ki ko saafara te saafaraa ko lii di ñaari saar yi kon kii moom jërut laaj liggéeyal médecin jërut jaar am ordonnance waaye garab la goo xam ne boo tëbee dal ci te ñu gën a jege te gën a wóor te boo ci dogoo insha allahu taala li ngay saafaraw dana la ko saafaral abdusalaam yi waxit abdusalaam day wax ne ndax man dañ liggéey ci lii yéen dañ maa indil seen soxna soo xam ne dañ koo jabar yéen ma xam ne kii dañ koo jabar yéen ma jàng ci moom quran jàng ci moom alquran ba saytaa bi si ci biiram di wax ci làmmiñu soxna si ne ma ne ko génnal mu ne wa lànk naa du ma génn seytaane wax ko loolu ni ko du ma génn mu ne ko génnal soxna si mu ne ko du ma génn mu ne ko lu tax doo génn mu ne ko kon jabar bi daf may rey jabar bi nga xam ne moo ko tasxiir not ko ne ne ko daf may rey waxit ne ko déedéet du ma rey da ngay jóge fii da ngay génn te jóge fii tukki dem feneen foo xam ne xamu ko mu ne ko fu ma dem dañuy bal ndab yoo xam ne ndaw lu ma topp ba indiwaat ma seytaane wax ko lii mu ne ko kon yow de boo tuuboon te sellal sa tuub ma jàngal la alquran nga xam ne boo ko jàngatee mucc ci jabar bi mucc ci sa kilifay seytaane yi mu ne ko déet man du ma jàng alquran man nasaraan laa te it ci nasaraan laay nekk ba faw waxit ne ko baax na amul problème la ikraha fi diin ñun duñu forcé kenn ci diine waaye almuhim foog ma génn de mu ne ko man du ma génn mu ne ko kon ma jàng alquran ci sa kaw di ko jàng ba nga takk jirit mais tàmbali jàng alquran ci kawam jàng alquran ci kawam jàng alquran ci ndaw si fab yar di ko caw ba jinne ji ci boppam rab yuuxu daat ne bàyyi ma danaa génn daat ne wërët génn ndaw si ne bërit mucc mel ni ku dara musta jot kon wax ni quran ci boppam lu wér la loo xam ne moom kenn du ko laam-lame sax weesu ñoom wér na kooku fajuk njabar ndax bu fekkee ne njabar gi yaa ngi wut wallu ca jabar ba jabar bi daf laa fitnaal daf laa lor ngay wuti wallu ca moroomu njabar ma li muy indi mooy rek geeruk ay jabar te it loolu day encouragé jëfandikoo ak njabar da koy encouragé da wañu koy tëggal làmb jabar yi ñuy bëree ka xeexoo kon loolu ëpp naa def saafar si njabar daal alquran wa yunazzilu min alquran ma huwa shifa quran borom bi wàcc na ci loo xam dañuy sëkk saafara mu des nag pas-pas nit ki akub dogoom te xam ne ak njabar lii képp la waaye
suñ borom moom gërëmu ko. su ko defee nag njabar am na lor yu bari mu tënk ci yii lor. njabar li muy jëkk a def mooy day màbb pas-pasu tawxiid ci nit ki, moo xam kii jabar moo xam kii jabarlu, kenn ku nekk ci ñoom sa wéetal yàlla, sa pas-pas ci yàlla, maanaa yàlla ci rububiyaam ni ko wax nga xam mooy aji bind ji, aji wërsëgi, kii dundal, kii rey, kii sottal lépp, na nga xam ne ak njabar moom day mabbu tabaxu pas-pas ci sa xol bi. képp daa ñu ngi koy màbb it lay dooleele ak bokkaale, di it indi ay sos ak di woote woo lu dul dëgg, di génne nit ci diine, di waral it ko koy def di dugg aljanna. kon kooku loram ci wàllu diine ko wàllu pas-pas leer na nañ. bi gis ak njabar day fab mbindi fi yàlla yi te mooy ruux yi ñuy wax esprit yi ak force yi nga xam ne moom lañuy wax mi ngi ci nature bi, moom la ñuy jëfandikoo, ay jaami yàlla lañ fab ko teg ko ci kaw kàttanu ko yàlla suñu borom ngir di woote de yooyu it day jëf di def di dindi. kon kooku ba tey it ak bokkaalik suñu borom la, ak wutal suñu borom ndend la, kooku ak kéefër la. ak njabar dina ubbi buntu fitante diggante ñiy woote ci dëgg ak ñiy woote ci neen. ak njabar day ubbi buntu fitante seen diggante, ndax boroom xam-xam teel nañoo dànkaafu leeral diggante wilaaya ak sixru, ndax léeg-léeg ci seeni frontière bi mel ne dañuy duggante. ndax gis nga fi ma tàmbalee woon allahu al alimu sixru, gis nga résultat yi nekk benn, waaye fa ñu jaar ba agsi loolu da ci am lu ñu nangu ak lu ñu dul nangu. moo tax alxaafis ibnu xajar dafa wax ne as-sixru laa yazharu illa min faasiq wa anna al-karaamata laa tazharu ala faasiq. lii firndeel teqalee ne lii du ak njabar wilaaya la, lii teqalee njabar ak wilaaya mooy karaama ci boppam du feeñ lu dul du feeñ mukk ci loxal ab faasiq. ab karaama du feeñ mukk ci loxal faasiq, te njabar ci loxal faasiq rek lay génne. kooku kon lu yaa teqalee la ki nga xam ne mooy def yëf yi nga bëgg koo jiiñ ak njabar bëgg koo jiiñ ci saasi ak wilaaya, ana fooy dellu ca pas-pasam ba nga xam ca moom, dellu ca comportement am, dellu ci jikkoom. boo xoolee sell ga natt ko bu baax, xool jikko ji nii jëme ci nit ñi nga xool ko bu baax, xoolal nam def digganteem ak boroom ci nangu koo jàmm, nangu koo sellal. su boobaa mën ngaa atti kii ba xam kan la ci ab saaxir la, ab jabar la, wala kii nitu yàlla la. ndax nitu yàlla am na màndarga yoo xam ne moom dafay dal di yomba xam. koo xam ne yëngu ci njabar di ab jabarit ab faasiq la, fokk mu ànd ak xet ak melo woo xam ne day yomba xam. kon moo tax xaafis ibnu xajar nee na njabar ci faasiq rek lay feeñ, te karaama du feeñ mukk ci ab faasiq. tegaat ci ngir teqalee seen diggante mu wax ne ak njabar fokk ay mbir lay doon, ay jabbatu ak ay lugg ci cax, ay baat daal ak i jëf yoo xam ne jabar bi di ko jëfandikoo ba muy am li mu bëgg. karaama nag aajuwut loolu. karaama aajuwul ay baat ak i wax ak i jëf sax. karaama sax léeg-léeg ki muy feeñ ci moom di ko yëg, day jékki-jékki dajji fi kanamam rek tudd li mu tudd karaama di teraangam bàyyi ko fa yàlla borom bi. kon ak jabar ay pexe la, ay wax la, ay jëf la yoo xam jabar bi da koy def ngir am li mu bëgg. karaama nag aajuwul yooyu yëpp, ki muy feeñ ci moom sax léeg-léeg du xam, du ko yëg. kon li teqalee wilaaya ak sixru di ak wëliyu ak njabar, loolu it jafewul a xam. kon ak njabar di ubbi buntu jongante diggante ñiy woote ci dëgg ak ñiy woote ci ak njabar ak neen. ndax ñoom it dañuy def ay mbir, boroom xel yu naqar yi, boroom xel yu gàtt yi gis seen mbir yooyu ñuy def, ñu tàmbalee far ak ñoom, tàmbalee di leen déglu, di wujj seen woote, di gën seeni pas-pas. su boobaa kon mbooloom islam da nekk ñaari mbooloo
ñii woote ci dëgg nekk fii ñii woote ci ak neen nekk fee kooku lu ko indi mooy ak njabar ko indi kon ak njabar ba tey am na ay lor ngir loolu ba tey ak njabar dina waral dugg ci ay sobe ak def ay bakkaar yu mag yi ndax gannaaw nga xam ne njabar moom wenn yoon képp la am ngir tàggat ci seytaane mooy yoonu sobe ak def lu xaram comme ni ñu ko waxee kon ak njabar moo xam kii jabar moo xam kii jabarlu ñoom ñëpp kenn mënu ci mucc ci sobe comme ci sobe la ñuy dëkk ci la ñuy yendu ci la ñuy faan moom la ñuy jëfandikoo moo xam am nañ lañ bëgg moo xam amuñu ko kon kooku njabar ba tey bon na ngir loolu am na ay lor njabar ba tey li ko tax a ban bokk na ci dafay dindi li ñuy wax jongante li ñuy wax jongante te mooy concurrence bu loyal nit ñi jongante ku ci nekk sa man-man ci xam-xam sa man-man ci xarala moom ngay sukkandikoo ba raw sa morom wala mu raw la nga xam daal li ci nit am mérité nga ko ndax xam-xam moo la ko may wala boog man-man moo la ko may njabar ci boppam day mel ne kuy yàq boobu concurrence nga xam ne su boobaa liy wax compétence personnelle dootu taxaw mooy xam-xam muy man mu taxaw léegi dina xam mooy yeneen i pexe dina waral nit ki kon dootu compter ci compétence am dootu ko gëm dootu ko wuti dootu am confiance ci boppam waaye ku jóg ku nekk day wuti ay pexe yu mu jaar yoon yu gën a gàtt donte wu lëndëm la ngir àgg ci réussite àgg ci la nga bëgg kon njabar ci boppam day yàq dund gi ak ni ko suñ borom nose nga xam ne ay asbaab la ak ay nataij muqaddamaat ak i nataij nga xam da nga war a jaar ci procédure yi ak ci résultat yi muy leer nañ ku man ku nekk sa morom mane ko loola ko njabar dafa mel ne day jéem a salfaañe loolu kon njabar ba tey bari na ay lor ci biir askan wi njabar ba tey dafa nandoo ak drogue dafa nandoo ak drogue nandoo ak rey agressé dafa nandoo ak li ñu wax di raxas xaalis dafa nandoo ak viol dafa nandoo ak sàcc njabar ak yii ñoo nandoo dafa mel sax réseau bi koy def benn réseau bi la réseau bi jëfandikoo yii di violer di rey di sàcc alal di raxas xaalis dafa mel ne ba tey mooy réseau bi nga xam ne ñoom ñoo jëfandikoo ak njabar kon lu danger la ci askan bi dund ko askan bi yëpp moom ak njabar naka noonu ak njabar day màbb dund gu neex muy bonheur ci biir kër yi ndax bu fekkee ne nga teqalee nit ak soxnaam di teqalee nit ak waajuram ak kilifaam di mën a yàqub ëmb di mën a yàq sa commerce di la fayitloo ci say affaire di jaxase sam xel kooku kon day dindi day màbb dund gu neex ci biir famille yi la muy juddoo mooy day mujj kenn dootu am confiance ci kenn ndax koo jëfanteel da nga jàpp ne amaana am na lu mu la wan ci kawam am na fenn fu mu jaari foo xam ne fu bokkut ak lii mu lay wan su boobaa loolu macha allah yàlla na suñu borom musul nu ci waaye day indi kenn dootu am confiance ci waram ci askan wi te loolu day waral benn dootu am jàmm dootu am ak dal dootu am stabilité dootu am ci biir askan wi. njabar jàqloo na famille tey dañoo tiit ci seeni gone liggéeykat yi liggéey ba réussir tiit ci seeni alal tiit ci seeni liggéeyu lu ko indi ak njabar ko indi kon njabar dugal na tiitaange ci askan bi dugal ko ci biir famille dugal ko ci biir njaboot gi tey jii ci réewum Sénégal boo dee seet bokk na ci réew yi nga xam ne ak njabar am na fi doole donte dëkk bii mooy dëkkub tawxiid juróom-ñeent fukk ak juróom yoo wàññi ci téeméer ay jullit lañ di wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah teewul njabar gi ne fi gàññe njabar gi nag li ko fi indi ci gàttal mays na koo gis ci nii bokk na li ko fi indi doful iman ñàkk gëm yàlla dëgërloo ko wakkilu ci moom yaakaar ko te ragal ko te dimbali ko te doyloo ko faiblesse boobu xam moo am ci suñuy pas-pas tax na nit ki
dina gëm yàlla ba noppi jullit wañu ko wàddi seeti ak njabar te loolu am na bari na ci réew mi. bokk na ci ba tey xiir te xiir mat naa wattandiku ndax xiir dafa bokk ci cosaani mooy yàlla ni ko Sëñ Tuubaa waxe ndax moo génne woon aadama al insaan al awwal nit ku jëkk moo ko génne aadama moo ko génne aljanna ko suñ borom dëkkal moo ko xawaa soxna sa li mu bëgg lépp luy neexal ak dund ma nga fa mu tere ko genn garab képp xiir moo ko lalloo. kon xiir ba tey jii ñu ngi yàq askan wi xiir ci am alal loo ci am bëgg mu yokku xiir ci am mbooloo xiir ci am daraja xiir ci am aw tur xiir ci siiw lii tax na nit ki wañu ko war di seet yeneen yooni pexe defe ne moo gën a gaaw wala moo gën a am impact ci may ko li mu bëgg. kon xiir moomu it waral na ko tey damay wax ne koo xam mënta amub 5000 nga ubbi xol ba fekk ca muy bëgg 100 millions te mënta lijjanti 5000 ba sotti xol ba fees ak bëgg alal nga yéer ko fekk ca mu bëgg 100 millions yu taxaw. koo xam mënuguloo am welo boo rombee kër goo xam ne 50 millions lay jar moom ngay xool defe ne war nga koo am kooku mooy xëmte ñoragoo loolu dana yàq ak dund te xam nañ ne xër moom am na ci suñu réew bu baax a baax kon loolu sabab la ci jabar gi tasaaroo fi. média bi da ngay ubbi sa rajo benn waaye téye la fanweeri minute di la wax ak njabar te du la dérange wul kenn day fay xaalisam ci rajo bi la télévision bi. loolu tax na nit ñi miinu ko njabar miin koo dégg ay pexem te dégg takraat pédagogie la yàlla ngay dégg dina war a sax ñenn ñi gëm ko di ko seeti te mi ngi ci télévision bi. soo demoon ci internet bi site njabar yi du jeex consultation njabar yi du jeex ak ñuy jàngaleek njabar ba ci sax gis naa ci ko jàngante as-sihru lil mubtadiin nga xam ni fenn fu nekk ci rajo yi télévision yi internet bi ci réseaux sociaux yi fenn fu nekk tey jabar yaa ngi fa ubbi seeni bureau def ay consultation di gisaanee ka seet di diggee liñ duñu man nit ñi di leen fréquenter junni loolu mi ngi ci suñu réew bokk na ci kon média bi bokk na ci encouragé ab jabar te dëkk bi gën a sell sax dama fay dégg loolu rajo boo xam ne day ubbi ko rek waajee jaay njabaram tey foo jaar fu nekk mën faa jënd bagage njabar foo ko soxlaa fekk ko fa loolu lan la day encouragé njabar di ko tasaare kooku lu mat a wattandiku la bi gis mooy maanaam franc-maçon ku ne xam na nit actuellement mi ngi gën di yaatu ci biir askan yi te franc-maçon ay tuquusam ay riitam ak njabar dong la fekk na nag njabar ga ca Europe bokkut ak njabar fii ndax ñoom Europe seen njabar defuñu ko pour maanaam bëgg a dominer nature bi di amal loo xam ne amut yooyu xeet yi gis ñoo gëm yooyu waaye ñun seen njabar dañ koy amal ngir lan ngir bëgg a def dund goo xam dund ko ruux benn dund boo xam spirituel ndax ñun dañoo ne ba ëmmatuñu ko ruux ñuy fent xeeti jaamu seytaane tey secte yi ci Europe ba ci suñu réew bari na fi nangami secte ngi fi yu bokkut yi ñu xam yii di jaamu seytaane yii jaamu iblis yi lu nekk xeeti njaamu xeeti tuxuus ñu koy def waaye lépp dara génnu ci ak njabar loolu bokk na ci li ko tasaare franc-maçon yi nga xam ne ñoom ak njabar dañ koo boole ci seeni activité di ko mottali ko te it tey jii fenn fu ne ñu nga fa fàkk seen loxo nga fa ñu nga fay jéem a amee waaye di fa jéem a installé kooku ba tey loolu bokk na ci sabab si tax ak njabar nekk suñu réew kon lii lu mat a bàyyi xel la fokk ñu ñëwaat ci imaan ji jàngaat tawxiid xam yàlla suñu boroom ak i man-manam ak sañ-sañam xam rasulullahi te wattandi ko pas-pasi biddaay ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon izulumaatu bidaati atiqaadi takuffu anwaar ittibaa alhaadi pas-pas yi nga xam ne ay njabar la ak i xiram ak i ay gisaane yu ma xamut day ne ci xol ba mu yàgg mu nekk lëndëm goo xam moo jox sa digganteeg topp diine sa digganteeg topp sunna sa digganteeg topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon fokk ñu jëmaat ci tawxiid jàngalewaat ko te leeralaat ko te suuxataat ko te ñax yi nga xam ne moom laa wax ne mooy baxaw bi ci nekk ñu di ko buub di ko setal di ko sellal média yi fokk ñu assainir média yi
ñi ko mën a assainir ko am na ci loo xam wërta jàll ci média jëm ci njabootu jullit ñi wërta nekk te xiir gi it ñu delluwaat xam ne xiir mayewul dara xanaa xiir day xañe ndax xiir moo taxoon ñu wàcc fii tey ji ci kaw suuf si di fi sonn wa illaa suñu kër moo doon aljanna ci coobare yàlla suñu borom aadama xiir rek moo tax ñu wàcc si ko fii kon yooyu yëpp mat naa bàyyi xel tey jii da ngay dégg ci rajo bi njabar gi nga gis rey mi jékki-jékki nit ku ñu rey nga fekk ñu ne ko rey woo xam ne da ngay dal di xam ne kii ay gaay jaar nañ ci moom ndax dagg nañ ca baaraam wala ñu wekk ca nopp wala dagg ca ciir nga xam ne ñii ko jabar rek fi jaar da nga koy gis gone yi nga xam ne ay junni lañ jékki-jékki rek disparaître kenn xamul gone yi fi dugg te kenn mën na ci wax dara ñu koy seet sax seetatuñu leen te ñu yokk di ay junniy gone jékki-jékki ne mu ngi dem kenn xamatul dafa ñu nekk askan bi dëkk jàq famille yi ko tiit kooku mat naa bàyyi xel bu baax ñu ngi fi wax ay puune nga xam ne am na ñoo xam ne njabar dafa leen a tànn amuñu sécurité di dund lu mel noonu ñu ngi dem ci bàmmeel yi di ko waqi di jëfandikoo néew yi ak bagages yi néew yi lépp tey mi ngi am ci réew mi rawatee nag bu dee ba àgg ci jamono yi bëri politique mi la lu mel ne ay élection ku nekk xam ne ci la yëf yi di gën a riir waaye njabar daal suñu réew di réewul islam war na ko wattandiku ndax njabar dafa dàqoonteeg diine njabar dafay màbb diine njabar yàlla da koo gërëmut da koo bañ rasulullahi da koo bañ njabar ci boppam day génne nit ci diine njabar day yàq addina di yàq alaxira kon bokk yi lii mooy li nga xam ne rek tënkoon nañ ko fañ koy jële it du fu ñu miin sax te la fa nekk bari na lool ëpp na li lool waaye lii mooy lañ fa tënke indi ko te yaakaar rek ne insha allah taala daañ ci mën a fàttali suñu bopp di ci fàttali it képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu te nga xam ne it yitte ji du dara du leeral ak njabar du jàngale ak njabar waaye yitte ji mooy leeral tawxiid fakkaatal tawxiid teqali ko ak li nga xam ne dafa ne ci ay tànkam di ko ruur di ko lëndëmal di ko naxsayal loolu moo doon yitte ji ni ko Sëriñ Tuubaa woon taallamul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mbir ya nañ yitte woo xam pas-pas yi nga xam ne moom la alquran jàngale moom la rasulullahi jàngale te wattandiku nag ak lépp loo xam ne da koy ruur ci ay werante ak i xalaat ak i dàgg sant ak lu koy lëndëmal kon maa ngi yem foofu dellu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di dellu di gërëm daa'irat muqaddamatul xidma ci liggéeyam bu rafet bi ñaan suñu borom yokku ko kat nu biir mooy pas-pas ba set yokku ko kat nu bitti mooy man-mani matériel te it saxal ko ci suufu ndigalu sëriñ bi waxtu nekk te it muy dox tànk yu wóor yu mu teeta yoo xam ne na ca am ngërëmal yàlla am di ngërëm rasulullahi am ngërëmal sëriñ bi ngërëmal taalibe yi ngërëmal diine yëpp ngërëmal réew yëpp maa ngi taxawal foofu wa aqul assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jasakallahu xayran sëriñ Moustapha waxtaan wi liñ ci séntu woon am na ci lu kaw njort ci tom bi ñu la joxoon ci gi yaatu ci mat ci rafet ci leer nañ it jëli ca xam-xam yu bare bari xam ci lu bari tàmbalee ko ci xamle baat bi ci cosaan li muy tekki mooy lu nooy te nëbb nga xam ne ko ne da cee mën a loru ci lum dul yëg ko ne da cee mën a trompé wu waaye mu nekk loo xam ne day jëf joo xam ne jëfi seytaane la noonu nga ko waxee sunu boom di wax ne Suleymaan day weddiwul waaye shayatin yi ñoo ñu wedd di jàngal nit ñi njabar alimu naa sixra kon day mel ni kon seytaan yi kon ñoo ko fi indi ni ko ni te lool leer na lool ci biir waxtaan wi wane nag mbir la moo xam ne dañ cey mën a sukkandiku di amal mbir nga di ko gis muy wér waaye nag yoon wañ ko jaaree moom la lislaam nanguut donte mën naa jur ay résultat yi ñu teg bët waaye yoon wañ jaaree ba mën a amal lool ndax ngi ñetti misaal ka jaar ci yoon kii am soxla si seen soxla seen la kii ñëw ci nitu yàlla mu ñaan la ko mu sotti kay dem ca docteur ba mu defal ko mu sotti kay dem njaboot mu defal ko mu sotti kon kenn ku ne am na la mu bëggoon waaye nag ñaar ñi anam gañ jaar dagan na waaye kii nag anam gi mu jaar daganut
nga leeral na itam li composé njabar wala bokk li koy amal ñett ñoo ko séq muy jabar bi ak seytaane ak lu xaraam ñett ñooy ànd boo xoolee surtout falaq mi nga xam ne nga ñaari saar yi moom la sunu boom wàcce woon ngir saafaraa ko ak njabar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam surtout falaq day mel ni ñett yooyu fenn ci biir bi sax ma ñett yi mu ko ñaan digal ne ko nga muslu ko ñett yooyu la muy seytaane ak njabar ak lu xaraam tollu xaraam la mooy ki ñaan nga junj itam wane ne mbir la moo xam ne lépp lu bon ci moom lay bàyyi ko xadis boobu di as-sab'ul mubiqaat saa sam ne nañ ko muslu nga gis bi mu tuddee bokkaale rek njabar la ca daal ci sësle nga leel na njabar sax dafay làmbooy ca des yëpp yi ci ëpp ab jabarkat faaw mu bokkaale ab jabarkat dafay rey mboolem yi nga xam ne yëpp yu xaraam la muy lekk alal jërëm yëpp day mel ni njabar daf koy làmboo mu mel nag jëfandikoo ko kéefar la walakin ash-shayaatiina kafaru ya'lamuuna as-sihr kon daf mel baatu kufur boobu mu tudd foofu day wane ne kon njabar kéefar la te indi nga xadis bu koy dëggal te ñëw na ci riwaay yu bari man ata kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad képp ku dem ci ab seetkat wala njabarkat mu wax la nga gëm lam la wax weddi nga li ñu wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy weddi nga alxuraan ci beneen riwaaya laysa minna man tatayyara aw tutayyara lah aw takahhana aw tukuhhina lah aw sahara aw suhira lah wa man ata kaahina fa saddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad bokkul ci man xam nga baatu tatayur ba mi ngi jóge ci seet yi nga xam dañ ko daan def ci njanaaw mi ngi bëgg a tukki bàyyi njanaaw mën naa bu jëmee sàngam ñu ne kon ko yoon dana baax dana neex dem su jaaree sàng ñu ne kon ba mu daal di fomm kon xeetu gisaan la woon mu ne képp koo xam daal dafay seet mbaa muy seetlu mbaa muy njabarlu bokkul ci nun lay sa min na mooy bokkul ci nun waa lislaam kon mooy doob jullit rek lañ ci mën a dégg daa ci sësale nag loolu képp ku ñëw ci ab seetkat mu wax la nga gëm ko nga dëggal ko weddi nga li ñu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna Aysa nee na dafa nit ñu ma seen yu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ci seetkat yi wala gisaane ko wala njabar yi mu ne ko laysoo bi shay nekkuñ ca dara lañ nekkoon du dara du lu ñuy jàpp du lu baax am na xadis boo xam ne itam jege naag boobu dafa wax ne man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 layla xam nga foofu li ma tuddaaliwu ci fa saddaqahu képp ku ñëw na ci ab seetkat ab gisaanekat wala ab njabar laaj ko dara rek la wax waxoon ne mu gëm ko yëpp dafa laaj ko dara rek nee ñeent fukki guddi lu mu ci jaam suñu bon du ko nangu ak julleem kon loolu kon day tegtale ba tey rek xaraam gi mu xaraam ak li mu làmboo ci ak mbon kon bu fekkente ne gëm nga ko kon weddi nga li yàlla li ñu wàcc yoon sax kon mooy kéefër la lépp dafa tëdd kéefër gi kon day wane kon li nga wax ci njëlbéen gi ne bu ñuy indi tom bi di ko waxtaanee lañ ci lu mooy saxal tawxiid te borom barab bii day moom tariyaax nag la xun moom fu ñu koy féetale tariyaax wala tariyaax mooy lan waaye moom di ne woon na tariyaax nee naa ko yaax fi suuf te jàpp tawxiid tariyaax nee naa ko yaax fi suuf te jàpp tawxiid moom waxoon na loolu donte tariyaax nag xam na xëy na xam daa xam teqali ko naag njabaram déet
waaye xëy na tariix dañ koy jëmale xëy na ci kay ñaan ci alxuraan wala kay ñaan ci mbind ak ay xaatim ak yu mel noonu bu dee nag njabat jëm ci li ñuy tudde xam-xam bu ñuul ay fétiche yu mel noonu da nga wax ne xaaj yu bari waaye ma ngi séddale ci ñaari xaaj as-sihrul abyad wala as-sihrul ulwi ak as-sihrul mudhim wala as-sihrul as-sufli mu mel ni bu ñaareel bi may bi làmboo musiba mi may bi bon may bi yàq may bi yàq aw askan di yàq àllaaxira nga xam ne yu bon yépp ci moom lay bàyyi ko nga xam ne tur dafa tekki boppam al muzlim as sufli dafa tekki boppam nga xam ne kon jabar bi léppam kon ci seytaan la koy sukkandikoo seytaan lay tàggat tasxiir ko ba nga xam ne da koy jekk ci wet yëpp ba lépp lu mu bëgg mu defal ko waaye nga wane ca ne nag jëfandikoo bi jëfandikoo seytaan ak noot leen faaw ay noonu la ñu doon ba tax nit ko koy def da ngay gis ne ñaar du sotti mu ko doon nit ko sotti njabarkat piir doon nit ko sotti faaw da nga am loo gis luy sikk ci wàllu saaxir waxuma la baatin ba baatin moom lépp kéefal la waaye saaxir sa lenn lu ca jag doo ko ci gis bu dee jabar piir ndax la ñuy jëfandikoo lépp sobe la ndax seytaan sobe la bëgg seytaan sobe lay dundi kon ngir nga mën a jëfandikoo seytaan kon faaw nga jëfandikoo ay sobe moo tax ñuy jëfandikoo sobe yi di bind di ko bindee sobe xeetu sobe façon sobe bu ne nag bu yëg na bon di rendi ci lu dul yàlla di ni ko waxee di julli sow nga xam ne lépp da ngay mel daal la nga fekkoon lislaam tere ko lépp da nga koy safaan indi safaan ba julli ci der boo xam ne deru lu xaraam la di widd ay turi jinne ay turi rawxaan yoo xam ne lépp da ngay lépp dafay safaanoo ak lislaam muy ñaar yoo xam ne kon mun ñu ànd muy wilaaya ak sixar mun ñoo ànd kon mun ñoo ànd te leeral nga ne am na ko wax ne wilaaya wala boo karaama du bàyyi ko ci loxol ab njabar du ci mën a karaama du ci feeñ mukk waaye chehre itam bu dee njabar nag moom ci loxol faasiq lay bàyyi ko kon karaama du bàyyi ko ci loxol faasiq waaye sexru foo ko ci si loxol faasiq lay bàyyi ko karaama kon ci mbir ma la bu jógee suñu borom moo xam ne soxul ay pexe te lii nag mu ay pexe la njabar ay pexe la yuñ lal bu dee ci wàllu tariyaax yi yépp day mel ne ay lépp lu ci bari ay pexe lay doon tawxiite kese wéetal yàlla waaye lu ci bari ay pexe da ca lal am na koy dégg mu wax naan kurus téeméeri per lañ ca xamoon bu ko rombee rek ay pexe lal na ci ay pexe tàbbi na ci kurus lañ ca xamoon mooy téeméeri per bu ko rombee rek ay pexe dugg na ci soxna Aysa nee na yoon saasam moo ne da ko laaj ne ko bi nga ko ne lay nekkuñ ci dara lay soo bi shay mu ne ko moo ne moom de léeg-léeg ñu def dara muy dëgg maanaam léeg-léeg ñu wax dara mu doon dëgg mu ne ko tilka al kalima min al xaq yaxfaduha al jinni fa yuqirruha fi udni waliyi xarra dajaaja fa yuxlituuna fiha akthara min mi'ati kidba benn baatu dëgg lay doon wax dañ koy mën a jinne ji da koy fëkk indi ko tàbbal ko ci seen nopp su ko dee genn dëgg googee nag dañ koy jaxase ak téeméeri fen kan su ñu gisee benn bu dëgg rek la ca ëpp lépp fen lay doon ñi borom xam nga wutee ci lu bare bari ñii ne lu wér la luy am ñu ne déedéet lu ñuy wane la moo xam ne lu ñu muur bëti nit ñi ba mu niru nangam te fekk du loola comme ni ko sunu ba waxoon ci Muusaa ba mu dajeek jabari Firawna boole woon moom nga xam ne day mel dañu muur bëti nit ñi wan leen loo xam ne pas-pas yi day niru ay jaan te fekk seen bët lañ muur ay jaan lañu fay dafay du ay jaan waaye nag gannaaw Alxuraan tudd na ko rek te nga leer kon lay wane kon jabar kon lu am lu wér la waaye nag ak mujjam dara du ca baax boo toppee aje wala bi sama maasal bi am sulakaanu ya'lamuuna
da ngay gis ne lam ca tudd lépp kon nekkul aw yiw la ci juddee itam dara nekku ci lu baax day mel na ngaa jaay ak leer jënd ko ak lëndëm dañuy jaay ak leer jënd ko ak lëndëm mu nekkoon loo xam ne ay mbir la yu bare tey ni nga ko waxee ne dañ ko gëmloo nit ñi jaar ko ci communication ndax xam nga communication dafa bokk ci li nga xam dafay liggéey ci nit ki lu mu yàgg a gis ba miin ko da ko weefal tax na luñ bëgg rek jëmbat ko ci xol nit ñi ci communication lañ koy jaarle ba gis nañ ko leer la ay ubbi na ci ay sites yu bari yu jeex yoo xam ne yoo xam ne si njabar lay doon rajo yi daanaka boo ci dem daanaka télévision boo ci dem rek am na ca daanaka télévision yëpp la mbaa yu néew am na ca émission boo xam ne émission yoo xam ne ci loolu rek lay jëm kan dañ koy jënd di ca fay xaalis lañ bëgg a publier yi ñu di ko ci publier di ca woote di ci jël ay client ngeen maa doxal seen liggéey mu nekk nag loo xam ne lu tasaaroo la tey nee nga lu yàgg xam nga ñoo ni Suleymaan léegi yàgg na ay seytaan indi woon ko fi kon bu doon luy war a xew ñu mën a kon xëy na bu yàgg waaye lu suufee la lu yàgg ñu jël ko di ko roy te am na lu suñu ba indi na lu ko gën muy tawxiid muy wéetal yàlla te wéetal yàlla ak njabar mënuñoo daj ci benn xol ndax njabar dafa la booy shirk xam nga am na jabarkat ñoo xam ne dañ naa wax ne bu neexee yàlla bu ko neexut borom xam nga ñël dañ la defal daal ne bu neexee yàlla bu ko neexut nga xam ne yàlla jaay na leen ba nga xam ne lañ da am seetaan jekku nañ jekku goo xam ne day di woon ni lii ñuy def moom dana am kan dañ ko teg ci ko bu neexee yàlla bu ko neexut loolu réeri yàlla mënu ko gën a rëy kéefar mu itam mënu ko gën a rëy te nag jullit ñi ñu ci bare dañu bëgg a boole ñaar yi mooy dëgg la dañ doon ay jullit dañ gëm yàlla dañ jàngal fan waaye nag teewul nag dañuy gëm loola boole ko ci nga xam ne bu ñu amee kuñ bëgg a fajo gi mel ne lépp fa dañ fa jaar bu ñu leen tegtal ak jabar sax jàpp mën naa fa ñu dem fajo te nee nga faj njabar ci njabar maanaam musiba lay gën a indi rek mooy da ngay tëggal ko mbaay jabar yi ñuy xeex ci seen biir toolal fitna lay gën a doon ci gi nga xam ne moo jur loola mu indi loola kon mbir la moo xam daal gis nañu ne kon tasaaroo na tayit borom dëkk bii day moom li ko indi woon te doonu ab liggéeyam dëgg mooy jëmbat tawxiid ci xoli nit ñi génn ci lépp luy kéefër lépp luy sikk sàkk lépp luy ab safaan mooy jëmbal leen ci tawxiid ba ñu di ko dund di ko dox di ko waxee kon nag xamle dansé bi ci nekk dana am solo lool ci jamono ji ñu toll ba nit ñi xam ne léppañ ci alquran suñu bambay bi ci dara comme gannaaw nee na am na ci loo xam ne luy saafara la shifaa'un wa rahma ba tax na moom mii day moom dadaa wax ne moom docteuram naka jekk mooy alquran docteur mooy alquran musa saafara ci lu dul alquranul karim tey doy na sëkk saafara ku ca dellu lépp a ngi ci lépp lu ñu sàkku ci àddina ak àllaaxira ci zaahir ci baatin lépp mu ngi ci alquranul karim waaye ngëm nga nag mooy des ngëm nga mooy des mbir lu mu wér lu mu wër nga sukkandiku ci te fekk say amoo ci mën a amoo ci tamako man amoo ci xol ak wóolu gu dëgër ngëm gu wér maanaam lañ ca seet doo ko gis nga jàpp ndaa wér te fekk li ci nekk ci yow man la tee nga am ci la nga bëgg ci yow la kon ngëm dafa am solo ci mbir kon booy saafara alxuraan kon day fekk nga gëm ko ba noppi waaye ki ko gëmul nag mënu ko saafaroo am ca saafara te nee nga nag ñaari saar yi dafa ñëwoon wàcc uniquement ngir rek saafara njabar kon day mel ne ala kulli xaal waxtu nekk moo ci ëpp doole lu ñu ko mën a saafara rek loolu moo ci ëpp doole kon bu ngëm nga amee pas-pas bu dëgër am kon lépp lu ab bëgg a saafara mën na ko cee saafara woo mu mel ni nag
bu ñuy xool li nga tuddoon ci as-sihrul ulwi wala as-sihrul abyad ba nuy jëfandikoo loo xam ne day niru ndax nee nga dañuy jëfandikoo alquran di jëfandikoo turi yàlla di turi malaayika lu man waaye léeg-léeg dañ cee rax lu ca bokkut kon dafa naa kon xëy moo tax li nga doon wax naan baatu seer bi kon luñ ci wut dama jàpp ne kon loolu moo ci indi baatu seexra waaw su fekkee lu jëm ci yàlla rek la def na baatu seexra wuti ca dara kon ñaar yi nga méngale woon muy diggante karaama ak njabar ni wuta mooy seexaru ci ay pexe lay jaar ci ay pexe lañuy jaar ci ay jat ci ay baat ay jëfin yoo xam ne du la kenn xam lu xëy na ay làkkale yoo xam nit ñi duñ ko xam xëy na ñoom koy waxee seytaan yi koy xamoon mën dañ xam loola waaye nit ñi mën duñ ko xam muy jëfandikoo loola da nga wax ne bu dee wilaaya mu ajiwul loola lépp waaye wilaaya nag la koy jox nit mooy wéetal yàlla gu sax dàkk wéetal gu sax dàkk ba am yàlla ci la karaama di ñëw ndax karaamatul wali yi kon ki nga xam dafa méngoo sumba da ko méngoo mu féeteeg yàlla kooku la sumba di jox karaama moo tax doo aajo moom ay pexe luy ñëw la noonu rek nga xam ne mën nga ko bañ a yëg sax yow da ko def doo ko yëg doo ko gis kon day wan ne kon lu jóge ci yàlla kon day wax ne day gën a wér ba noppi làmboo njariñ làmboo xéewal làmboo teraanga wala yu jaay moom day lu jóge ci seytaan nag day doon luy lor ba noppi nag làmboo bakkaar ak ku kéefër nga xam ne bu dul lori àdduna yi la kéefër moom wala yas bi la temps la gannaaw bakkan sawara la yàlla nañu ci yàlla musal nga xam ne kon waxuma la fitnay ëllëg waaye fitnay àdduna ji rek li mu mën a yàq dafa bari da nga wax ne li ñuy tuddee franc-maçonnerie ci la bokk xëy na day beneen façon bokk te njabar bii waaye nag gis nañ ni mooy itam tasaaroo na lool ci àdduna te am nañ fi doole lool te bari nañu pexe lool te nit ñi fi ne daanaka yàlla ñuy jaam mooy alal te li ñuy këpptal nit ñi mooy alal mooy nit bu gëmee alal te sàmmante te gëm yàlla mu dëgëru pas-pas mu dëgëru rek lu bari mën na koo bëti fi ne bari li gën a garab mooy bari na lool nit ko ñu tuddee nitug diine te fekk mu bokk ca loola xam ko ñu bari dañ ci mën a trompé woo nit ko ñu tuddee nitug diine loolu la ñu xam ci moom la lay wane ci kaw waaye te fekk ci biir ga nag moom franc-maçonnerie lay dund loolu ñu bari dañ cee mën a trompé woo kon loolu lépp nag kon la am solo rek mooy dellu ci tawxiid ni nga ko waxee dellu ci tawxiid ni ko Sëñ Tuubaa doon jàngalee ñu jàngalaat ko suñuy doom yar leen ci toqi leen ci su ko dee dañ xam lu may loola waaye di ko waxtaane baax na jël thème yi waxtaan bi baax na ndax nit ña xamee ca ndax bari na ko ca tàbbi ko wax ne ñàkk xam moo tax ñi ci ëpp dañu tañu xëy damay xamuñu dara waaye bari na kook la muy def boo ko leeral ne ko lii kat nii la soo daal di xàmmee li baax li bon day daal di wan gannaaw la bon jëm ci la baax kon moo tax di ko waxtaan di ci am solo kon te jàpp naa li tax ñu di ko tànn waxtaan mooy loolu mooy yee ci nit ñi ñu xam la ci nekk ci ay lëndëm xam li ci nekk ci kéefër li ci nekk ci ak mbon li ci nekk ci lu yàq jikko li ci nekk ci lu yàq pas-pas lu nekk ci lu yàq adduna lu yàq ab ànd loo xam ne day jaxase nit ñi di wutale ay xol ak yu bare yi ci nekk yëpp yoo xam ne mënees su ko lim yow def naa nit ki su fekkee xam na loola def naa nit ki du xàmmee leer ak lëndëm bàyyi leer gi di jëm ci lëndëm ga te njabar lëndëm la tawxiid ak leer la kon moo tax buñ gisee ne lim bind ci tawxiid moo ëpp ci li bind ci fànn yëpp seen fois li bind ci tawxiid moo ëpp ci mbooleem lim bind ci téere xam-xam yi na laa wax bu dee ci téere xam-xam yi dafa gën a tarkis ci tawxiid bu dee fiq benn téere ngay tudd Jawharun Nafis ak sulusu ñaari ak sulusu ci tasu subaan bu dee tasawuf mooy tam yaatal na ca waaye gis nga tawxiid Mawaahibul Quddus ci la ko jëmee Alxidmatul Mutahhara Faydul Ganiyil Mughni nga xam da ngay ñaari sulus yi njëkk ñaari téere yooyu tasu subaan
gis dafay tër ci tawhid ak nag lim ci bind ci basar kenn xam nu mu toll ma demee ci yeneen téere yoo xam ne ci lañ bind aju yu bay yàgg yu mel noonu ci fekk ay nu sax yu bare bare yoo xam ne ci tawhid ci weesar la koy bind lu bare bare saa mu sañ yëkkate kàddu yi tam tawhid da cay feeñ kenn daa jàngale wax ne mas naa tëju lu yàgg ñu génnee daje woote ñu daje na xanaa namoon ngeen ba doon ko waaw Mbàkke man dama leen doon defal téere tawhid rek wax ne su ngeen ko jàngee do aaju ngeen di jànge beneen su ngeen ko déggee do aaju ngeen di jànge beneen dan téere ba nag noppi na dan maasal tomb ñetti tomb na yàlla sun boroom boo gënee ne kenn mënu koo xam kenn gënu toll koo xam téere baa ngoo ko gis nga ni mu fi jàngale tawhid Sëriñ Basiru nee na dafa ko ma sa ñëw ci Sëriñ Tuubaa ànd ak nit ñëw nuyu moom ne ko kii day sama jaam la dama koy indi woon ngir bëggoon la ko jébbal ne sëñ bi ne bëreet kàbbar julli rakka yu bare sama ne ko ges ne ko nga ne ko dama ne kii de sama jaam la bëggoon la ko jébbal mu ne ko soo ko moomee yaa moom ndax maa moom noo bokk borom soo ko moomee yaa moom ndax maag moom noo bokk borom xam nga loolu gis nga tawhid bi mu ko jàngal foofu nga ne ko naka jekk tawhid boobu moom la doon dund di ko jàngal di ko wane ci jëf di ko wane ci wax di ko wane ci mbind waaye di ko dund ñuy gis nga xam ne kon loolu day aju kon ñu delluwaat ci tawhid wéetal suñu borom jàngal ko nit ñi xamal leen ko leeral leen ko suñ xasee xam taw nit ki moom ba xasee xam ko taw yi mu dugg ci alxuraan rek leen mënu ca dugg ndax leeral leen mënu ñoo daje ci benn barab su taw yi xasee jiit ci xol bi ba sax ca nag leen mënu ca dugg kon la am solo mooy njëkkanteeg seytaane ci xol bi moo tax da ngay gis ne sax tubaab yi ci seen yar ngay gis fa ñu tàmbalee kaas di tuut pëti li ñu tàmbalee ba xale ba xamu ko dara kaas di tuut pëti nga xam ne fa la ñu tàmbalee jëmbate woon li ñu bëgg a jëmbat ba muy dugg ba ko weesoo tuuti ñu ne jardin d'enfant nga xam ne mooy àgg ko ci nga foofu lañ ko tàmbalee nga xam ne ñu ngi gën dëgër li ñu def ba muy daal dugg école ñu doo ko dugal école nga xam ne fekk na ci njëlbéen ci la ñuy jëm na xam nga éducation de base dafa am solo daanaka li sax ci nit ki lépp ca jamono yooyu lañ koy jëmbat ci moom jamono bi muy nekk xale tuut lay jëmbat ci woon li ñu bëgg mu sax ndax loo xas sax foofu dootu dañ non suñu doon misaale ne ci jàngal na mi ngi mel ni ka naqshi fil ahjar loo xas rek di ceew doj dootu far man na mel kon xale bi muy nekk xale bu tuut nga li nga xas jëmb ci moom sax loolu dootu dañ mukk kon foofu la ñuy njëkkante ak moom fexe ba jëmbat leer ci xolam jamono yooyu jëmb ca tawhid moom xasee sax nag leer lu dikk dootu am place ci moom Sëñ Tuubaa nag noot foofu la gañee ci xeex bi ci mun doon defare moo taxoon mun doon déggoo ak tubaab bi ndax ñoom lañ bëgg jëm mënta ànd la indi seen jafe-jafe loolu kon lañ bëgg a xam mooy waxtaan bi daal am na solo lool jànge nañ ci lu bari dégg nañ ci itam lu bari te xam ne itam tënk nga lool ndax bari na yooyu da ngaa ñu jàll leer tabbiwoo ci biir waaye teewut indi nga ay tomb yu leer yoo xam ne man xame nañ ca njabar seeni pexeek fa ñuy jaar ak ya ñu sukkandikoo la mën a jur ci yàq ci société beeg ci jëmmi doomu aadama ak ci li mën a jur ci ay fitna lépp leeral nga ci loo xam lu doy xam la jazakallahu xayran barakallahu fiiku ahsana ilayk suñu bam fay lay yow te guddal fan wi gën a leeral dënn bi te defal la gudd fan loolu gu ànd ko wér ba nga gën a mën tasaare xam-xam te liggéeyu suñu bam nangu ko te gërëm ko gën la dëgëral bu baax a baax barke wa alquran barke Seexul Xadim xam naa suba ak jàmm insha allah
kii war a ñëw mooy sëñ Cheikh Ahmadou Bousso li mu war a waxtaane mooy ahkaam min fiqhi nisaa'i al ibadat ate yu jëm ci fiqhi jigéen waane anam lu jëm ci ibadat yi muy xeeti jaamu yi la ci waxtaan insha allah képp koo xam ne bëgg na yónnee laaj mën naa jaar ci numéro yi may bëgg a tudd ca WhatsApp 78 295 24 77 78 295 24 77 wala 77 585 17 55 77 585 17 55 wala 77 678 57 66 77 678 57 66 kon yëpp ay WhatsApp la kon képp koo xam ne bëgg naa yónnee laajam rek mën naa jaati WhatsApp bi yónnee laaj bi incha allah bu ñu àggee ci jotaay ubbee la incha allah dañ ko gaaral lu fi xajee incha allah borom xam ñu tontu ci yenn su ma defee ndimbal tawfiq ak Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. خل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي